ku tedd ki danañ ko woowee itam xaadimu rasul nag ñaari baat la yoo xam ne li muy wund mooy surgab yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadou Bamba bokk ci nit ñi gën a fës te ëpp solo ci diine lislaam ci soowu Afrique ndax moom moo sos yoon wii di yoonu murid waa réewam di ko woowe Cheikh Ahmadou Bamba ndax cofeel gi ñu am ci moom. jaar-jaaram doomi ab sëriñ ci yoonu xaadiriya mooy yoon wi gën a yàgg ci Sénégal. Cheikh Ahmadou Bamba ab jullit bu dëddu la woon te di suufiyu daan bind ci wàlluk fiq tasawuf ak wéetal yàlla ak wàllu yu bari ci xam-xamu diine ak a tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mbaalu aju ci sukuru te mooy sant yàlla. jihaaram moom Cheikh Ahmadou Bamba ak doonte ku daan bañ la te ñàkkoon a ànd ci colonialisme ak teg loxo gi tubaab yi defoon réew mi loolu teewul melut woon ne sëriñi tiijaan yi ndax ñoom kat dañoo jugoon di jiyaar ku ci mel ne Alaaji Omar Tall ak Mbaba Jaxu Ba ak ku ci mel ne Mouhamad Lamine Darame ak doonte yoroon na gëm-gëm bi jullit ñi yoroon ci jiyaar te mooy jug dàkku sa dëkk ci tooñaange xeex ngir goreel ko mbaa aar sa alal teewul mu yoroon beneen gis-gis bu gën a xóot ci jiyaar te mooy jiyaaru nafsi maanaam mooy xeex ngir ak sa bakkan ak sa bànneex nga not ko moom ko nga rax ci dolli ne moom ku gisoon ne la tubaab yi xeex ak ñoom ci ngànnaay yombul te doo ci am ndam te mel na ne sax jamono jox na ko dëgg ndax mbooleem ñi doon jiyaar ak tubaab bi ñëpp tubaab bi far na leen not mbaa sax mu rey leen tee leen a sottal seeni sembu antoodil seeni naal ndax ëpp gën leen ëppoon doole ak seeni ngànnaay bi lii amee Cheikh Ahmadou Bamba moom xam na ne tubaab yee ko raw fuuf waaye ku tedd ki ca rafetu xelam ga mu jël beneen stratégie te mooy jiitu leen ci xol yi balu tubaab yi def ci kaw mu def ko ci biir lii moo nekkoon mbootum jiyaaram. alxuraan mi ngi ñuy xamal digal gi yàlla digaloon jullit yi ñuy jiyaar ak yéefar yi ak donte dañuy fukk jullit bi kenn ba yàgg mu ne woyfal naa ko ci yéen jullit ñi ndax xam doy di gi nekk ci ñoom mu ne léegi kenn mooy xeex ak ñaari yéefar ndax xam na ne pëstéef ba woon ni na te loolu mooy jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naka mook tuubee ni nga xam ne biñ duggee ci lislaam yàggul te tubaab ëpp leen doole fuuf ak i ngànnaay te kii di Seexul Xadiim moom ci xekma la jëfee te mooy li yàlla bëgg.